gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam. Ah, waaw. Je voudrais savoir quelle est ton doléance. Maanaam lan mooy sa tànk ci kër gi. Ah góor gu baax man de dama doon ab doxandeem léegi nag man yàlla dafa def ni wéeruma ci kenn te yàlla dogal ni tamit dama feebar saa yi wuy ma sa caaxaan ngay bàyyi maa la gën a feebar fopp yow feebaroo de man dama wéré di man waxuma feebar boobu de maanaam yàlla daf maa na topp feebaru poos man yàlla maa na topp feebaru biir de yam na comme c'est pas normal naa nit sax balaa ngaa toj gémminum sàmba nga xam la muy walis man la ngay walis xam naa ko bu yàgg sa waay nan ngay waxaat loolu moo ma fi indi ma bëgg bis bu yàlla sax ma am fu ma ndogoo te dégg naa jaloor yi ngay def ci koñ bi ndax yaa ngi dimbale nit ñi te yaa ngi dox ci lu yàlla sàkk moo tax ma bëgg rek nga dimbale ma te yàlla tax ci weeru koor gi yow way na sama c'est non toi aussi. toi il est fou Vraiment même moi j'ai même la chair de poule sama yaram yëpp daaw na wax dëgg yàlla yërmande daal laa ci am. Tu sais moi j'étais en France mais je sais que def lu baax dafa baax rawatina weeru koor et j'espère bien que am na lu ci yàlla wax nga leel miskin même boo wóorul sax nga leel miskin mel na ni woor nga amuñu nag dara waaye sutura yàlla am na fépp dinañ fexe ba si sutura bi ñu am di ko suturloo ñu partage ko ak ñoom dégg naa la bu baax incha allah à partir d'aujourd'hui on va commencer dès à présent à partir d'aujourd'hui ngay ndogoo fii ba weeru koor gi jeex ça je te le donne tu as ma permission da ngay chaque heure da la fi fekk rek incha allah. non da nga muñ bu baax non je ne t'ai rien demandé. da nga muñ bu baax am na yoo xamante ne buñ ko bàyyi mu jàll quoi tamit c'est pas normal il faut attendre ah. jërëjëf jëlet moom jëletay mbokkam non amul solo jëlet moom dégg nga il faut entendre mooy da ngay bàyyi ba suba nga ñëwaat. yow xanaa sa nasaraan sorewul nee na mun naa ko dooree tey jii. Nafi c'est bien là hein. Nafi ah. léegi dama bëggoon pour côté ci dépense bi say togg il faut augmenter pour une personne de plus parce que à partir d'aujourd'hui il y a quelqu'un de plus fii ci kër gi. boo xamante waaw si mais désormais à partir d'aujourd'hui la ba koor gi jeex fii lay ndogoo léegi na nga si bàyyi xel je ne connais même pas encore son nom mais il est là hein. Il est là et puis il va filer ndogo ak ñun c'est ça loolu laa moom. xamoo son nom rek dafay ndogo. Mais j'ai pas besoin de savoir son nom. Est-ce que c'est forcé? Moi je ne t'ai pas demandé ton avis, je t'ai donné un ordre à exécuter. C'est bon hein? Ok. doole lan fii doo fi doole yi xam nga fii man maa fii ñam waxoon naa ko. xanaa yow doonoo waaye defal yàlla. sama bii boo moytu dama lay wan maa lay yow boo moytu yow laay wan. wane di nga ma gëq de ndax man neexuma déglu ma wan rek gis nga fii ku dëgër bopp fii lay jëm. te yow dama fàtte ne sax yow doo borom kër gi kilifa gaa ngi noonu kilifa genn kàddu lay am bu ko waxee rek pare na ci. kilifa benn kàddu lay am voilà lamb gis nga lii ab suux dong la. ah suux la moom it dañ kaa pompe rek sa suux yooyu na fii la jëm si. koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam
ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam